arab bii ñuy jàng du caagee ni nii sëñ Tuubaa nii la ko fekk ñu di ko jàngee ku daan jàng arab ku ne da nga daan roy ci arab ba waxuma lislaam ba de da nga daan roy ci arab parce que culture arabe nga daan jàng culture arabe sëñ Tuubaa moo ko fi dindi la nga xam ne mooy culture arabe bàyyi fa culture générale bi nga xam ne mooy islam moo tax ba nëga ni boo gisee waa Touba ak jàng kenn du xàmmee ci seeni comportement ak seeni waxin luy nuroo ko arabe sëñ Tuubaa libéré nañu ci googu wet noonu mu def njàngum arabe mi ba nga xam ne arabe bi ab jumtukaay la bu ñuy jëmtikoo jëm ci lislaam ak xam-xam mën nañ koo def ci français bi buñ fàtte loolu feeg loolu amut français di continuer nekk langue de domination ak lu man di xew culture bi moo tax français yi andi ko fi